un jour les jours bobu nonou jour tournoi bobu nonou legui ma dem fa am ben boy bo xamantene caterpillar la tuddu quoi ak mom dafa nekkone xalé comme man mais day nek ci mbappal bi di baqku bu baqko rek ñepp yuux rek bal gay day jek jek rek yeketima dama dama tekkuke après rek ma daw don ngembam jox ma dama dama lay ngemb yaay dan ki pirip rek boy bi japp sama tank ñu jargandelu béré daw plaqué mo mo mbott ko ñu takaliko daw beutenté bopal bi yépp du yuux mais ma dan ko prise bo xamantene après mbiri magi ñepp faté sen bop ndax jour bobu kélé bi ma dal comme bari magi fuñ yegg ak liñ def ci lamb yop ma def ko pour nek roi des arènes berberel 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 ngay berel ma xam nga ko Machallah bëgg nga lamb lool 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 bëgg nga lamb lool bëgg nga bëre machallah mën nga ko mais xam nga lan moy sans problème est ce que yow tay ji mën nga am nga tay manam tay ji tay tay bër dal man dal loolu ma ci jaxal te yag mané yam dama nga wa affaire amul lool affaire fulo la rek ak fayda affaire du affaire du tay quoi affaire du fulo la ak affaire de fayda parce que tay gissou ki nek roi des arènes modlo nekul tay nekul dara fulak fayda moko indi fi wa kon li war ci ñun ñu koy def tiaxanuma def ma dara affaire bi sama objectif ni sama ambition la ñam deug la wa limu laaj nek pour ma atteindre yeen niveau man je le ferai dina ko def dina def maximum effort pour arriver c'est la ñaan rek la soxla ci man kay mang lay ñaanal bu baax sa pap yalla baax na gor gor lu len rek inshallah yalla baax na lu jot rek yomb arma tu su toile de sang ta kon ci tam Jam, nak awal lagi. Nak awal. Tapi, semoga. Ziarah. Jaya pun. Nice. Nak awal. Pul. Kalanda. Nak awal. Nak awal. Aja, aja. Nak awal mungkin. Jaya ikut. Aja kalah. Kalanda, takut sakit.
C'est bien, merci. Merci boy. Bien. Six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, Ça veut dire que tu as un peu de temps. Mais surtout da ngay gis ben beur bo xamantene day nek ci lamb ji di beure day am 75 kg wala am 80 kg mais souvent majorité bi li ñuy wax mom moy que yow pour nga nek roi des arènes day xawa difficile parce que poids bi wala sa taille wala sa corpulence affaire yoy démé wul nonu alors que affaire yi warul mëna démé nonu Wow, c'est-à-dire, je suis un combat maintenant, d'une part, qui est promoteur, et aussi, taille bi xawna ma handicapé quoi. Comme tu sais, je suis un combat, je suis un combat, je veux baisser les bras. Non, je ne le fais pas. Je suis un peu plus de victoire. Thank you.
barbarel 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 barbarel. Barbarel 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 barbarel. Bu soobe yalla numu ko waxe la koy defé fi dina fi nek roi des arènes na fm ay combat yi mak te dina ko gagner inshallah.